mbokk internet yi ñu ngi leen di char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. fukk ak juróom-ñeenteelu bëccëg bu Ligue 1 bi lañ koy tàmbalee kon bara fin de la mauvaise série de Génération Foot ginnaaw gi ba mu tegle lu mat juróom-ñetti match mu mënul am ndam. kon jàpp leen bu baax nag les Grenats wala boog les académiciens kat mujjee nañ am ndam ci Jaraaf ndam bu am solo sax benn bal ci dara foofe ci stade Bouna Dior grâce à Idrissa Gueye à la 19e minute. Voilà sur une belle combinaison, rien à dire. Et que ci yeneen joŋante yi stade de Mbour moom mi ci jafe-jafe ndax kat ci 2e match yi joŋante yëpp benn victoire la am dañoo ndërmeelu Dakar Sacré-Cœur moo leen daan et que jàpp leen US Ouakam AS Linguère te Mbozere bi partout. Tëngéej am ndam bu am solo devant Jambar ñaari bal ci benn. Casa Sport mujjee la ji fee ci stade municipal bu Kolda devant Sonacos benn bal ci dara grâce à un but de Pape Dione à la 65e minute bu ñu soxnikoo ci Galsen Pro ca classement boobee ñi ngi fësal Tëngéej kat ma ngay wéyale yoonam ndax am nañ 37 points moo ngi fukki mooy ko fanweeri poñ ak juróom-ñaar. Jaraaf di 2e am na fanweeri poñ ak ñaar. championnat bi bu fi yemoon Stade de Mbour ak Jambar ñooy dem ci la nga xam ne mooy Ligue 2 bi et que ñi ngi fësal sax Jaraaf Viola bi mooy première défaite am nag ci saison bi et que gëj na ñàkk nag depuis 24 juillet 2023 et que ci Ligue des champions africains yi jàppale na xam nañ affiche demi-finale bi le club congolais bi mooy tout puissant Mazembe de Alioune Badara Fati ak coach Lamine Ndiaye ñooy doxal ak Al Ahly le tenant titre. AS Tunis contre Mamelodi de Sundowns et que kenn mooy Asamoah Gyan moo dàq dugal foofee ci Ghana xam ngeen ne aj naay goraasam ginnaaw gi ba mu amee fanweeri at ak juróom-ñett jàppaleen moom nag amal na la nga xam ne mooy formation ci wàllum coaching. am na diplôme wala boog licence d'entraîneur UEFA B comme ni nga ko fësalee moom nag jotagul def ay preuve am ci li nga xam mooy petite catégorie voilà nag ci noonee waa Ghana doon nañu si fee xool ba xam bu fekkee moom noppee naa yor seen équipe boobee mu ñëw waaye moom moo leen gàntal ne kat voilà pour l'instant kat noppeegul voilà dese na ko lu bëri lool. ñeenti match yi ñu doxal yëpp mënuñu am victoire kon Brest bien moom mooy dauphin bu Paris Saint-Germain bi ñu ngi gën a defaraat seen taxawaay pour qualifier des champions jàpp leen bu baax ñooy mujjee daan. Metz ñeenti bal ci ñett kon kenn moom mooy Lamine Camara naam amal na passe décisive ci joŋante boobee ñu ngi fësal ci saison bi ñetti but ñetti passe décisive statistiques yi mu amal nag voilà nag mën naa ne dribble réussi 3 sur 3 100% et que passe décisive benn et que passe réussi 26 ñu notel ko 7 naam clubam boobee mu ngi jafe-jafe waaye Lamine Camara talent banque fii waaye li ñu fësal mooy que kat moom ak Cheikh Tidiane Sabaly wala Pape Diallo Abdou Lo Ibou Sané Sadibou Sané ñoom ñëpp kat voilà nag ñu ngi fil tout droit ci li nga xam ne mooy Ligue 2 bi. Ismaïla Jacob moom amal passe décisive ci unique bi am nañ ko face à Rennes ñu mujjee daan 1-0. Krépin Diatta dugg ci ñaareelu mi-temps bi club bi nga xam ne war ngeen ko bàyyi xel muy Olympique Lyonnais comme ni ma ko fësale woon ca ndorteel mu ñoon ne woon mbabba ndadd waaye ñu defar seen taxawaay def ay recrutement yu mucc ay am gestion bu baax loolee moo leen may ñu ñëwaat boobee nag moo leen may ñu remontada Nantes jàpp ne ginnaaw bi ñu leen mënee 1-0 ñu daan ñetti bal ci benn kon ñoom ñëw nañ à 5 points des places européennes comme ni ko fësale pour rappel ñoom qualifié nañ mooy final Coupe de France et que dinañ ko doxal contre les Parisiens. ñu desandi foofee ca France ndax jour yu bëri foofee ca Marseille kat ñi ngi ñaawlu bu baax nag manque d'intensité bi am na seen entraînement sous l'air glacé kon vraiment nag ñoom jàpp nañ kat préparation vraiment c'est trop léger voilà nag pour ñu wane seen bopp dëgg-dëgg ba soxandikoo ci équipe et que OM Benfica xam ngeen ne liñ fësul mooy kat seen ay jiit ñoo tere kat supporters yi lu ci mel ni OM yu utali foofee ca Portugal vice versa supporter Benfica utali ca Marseille ku ci nekk da ngay des sa dëkk kon ñaari club yooyu ñi ngi def ay jéego nag bu ko defee kat ñu mën a may kat ku ci nekk say supporter kat nga ñëw teewee joŋante boobee et que nag équipe moo fësal xibaar bi. Paris Saint-Germain nee na kat am nañ yaakaar kat dinañ amal triplé ci saison bi mooy que Ligue des champions Ligue bi nga xam ne voilà mën nañ jàpp ne frankulaay na ab Coupe de France bi et que président bu avoué kat nee na dafay lank ndaare kat ne du dégg kat ne seen joŋante bi ñu war a amal contre Paris Saint-Germain dañ koy décaler
ndax kat Paris dafa war a doxal ki li ngeen mooy Ligue des Champions mu ne kat dina def le tout bu fekkoon sax dafa indi ay U17 ñëw doxal sax moom dana ko def waaye li leer ba leer faaw ñu respecté heure ak bésu match boobee et que ñu ngi fësal kat ki ngeen mooy Harry Kane naam ñu bëri jàpp nañ vraiment nag moom jigul benn équipe ndax kat ba mu ñëwee ca Bayern voilà ñàkk nañ pour l'instant Bundesliga bi. ak Ligue des Champions wóoru ndax seen taxawaay wóoru ndax Arsenal mi ngi ci rythme bu mucc ayib waaye moom ay statistiques am nag kenn du moom ndax ci fanweer ak juróom-ñaari match yi doxal am na fanweeri but ak juróom-ñett jàppale mooy 38 amal 10 passes décisives. Manchester United Liverpool ci choc boobee bi am doon ko amal ce dimanche ñu mujjee tembo 2-2. Mohamed Salah jot a dugal jàppaleen bi mooy ñaar fukkeelu bium ak ñett mu amal fukk ak ñett passes décisives ak voilà nag bi mooy 209e bium en tant que joueur foofee ci Liverpool ak ñi nga fësal voilà nag kenn mooy Kobbie Mainoo voilà le jeune bi nga xam ne war ngeen ko bàyyi xel dina wane boppam ci Europe bi ndax Southgate am na yaakaar ci moom joueur bu Red Devils boobee nag dugal na bium bu njëkk foofee ci Old Trafford et que voilà à l'âge de 18 ans ak ci saison bi buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano bi moo ñetteelu biwam Tottenham am ndam bu am solo devant Nottingham Forest bém dina ci ñëw ak suñu international sénégalais jàppale ñetti bal ci benn avec la titularisation de Pape Matar Sarr si United moo arraché point du nul face à Chelsea ñaari bal ci ñaar jàppale ci dans additionnel bi kon Chelsea vraiment nag dara doxul. Arsenal actuel leader de la Premier League comme ni nga ko fësale avec 71 points même nombre de points que Liverpool waaye goal average que la lay gën a rawee et que troisième bi mooy Man City avec 70 points kon foofee seere na jàpp leen bu baax ba et que nag ñi ngi fësal bu baax nag à 2 jours du choc entre Manchester City Real de Madrid ci Ligue des Champions bi Citizen yi doon doxal contre Crystal Palace waaye ka nga xam ne moom mooy Josko Gvardiol moom kat liñ fësal mooy kat dañ ko génne ci joŋante boobu ginnaaw gi kat ba mu yëgee ab mettit kenn mooy Pep Guardiola kat mi ngi fësale moom mi nga xam ne mooy doomu Croate boobee dafa amee problème physique dinañ xam ba xam wala altine bi wala boog talaata bi wala lan la ñuy xaar ci moom wala boog dina mën doxal li leer ba leer mooy que kat voilà wóoru ndax ek moom kat dana dolleeku bu fekkee du bokk ci joŋante boobee ko ci Man Nathan Ake kayit wóor kat bi nga xam ne leer na nañ kat voilà buñ moyul dinañ forfait face au Merengue. City jour bu mu recruté nañ ko bàyyi xel bu baax a baax na ñoom voilà seen cellule de recrutement kenn du ñoom doomu américain la muy yoo ci Savane Sullivan jàpp leen boobaa bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano kat lépp yemb na kat dina utali ci club Boy Sky Blues boobee âgé seulement de 14 ans mu dara jógee ci Philadelphia Union ek jàpp leen bu baax nag transfert bi ñu xayma ko ci $1 million. Chelsea nee nañ kat duñu jaay benn yoon kenn moom mooy Reece James cet été bu ñu soxandikoo ci football NC2 ak Gimme Sport feelu ko ne de Roberto De Zerbi kat candidat la kat pour remplacer Inter kat bu fekkee dañ ko fa nar a dàq nag mootali ca Manchester United pour rappel aussi Bayern mi ci ginnaaw ma fàttali leen. salaire arbitre parfois voilà ñu bëri kat dañuy sàkku ay xibaar ci ñooñee ndax voilà nag ne sont pas payés à la hauteur des joueurs voilà c'est normal ndax joueurs yi contrat la ñu am waaye ñoom sont des prestataires de service waaye nag arbitre yam ñoo gën a ëpp lu ñuy fayeku nag foofee ci Angleterre la voilà sans doute ñu leen fay entre voilà 47 millions ci suñu ay koppar dem ba 95 millions de francs CFA et que Juventus nee na dinañ def le tout pour recruter Mason Greenwood bu fekkee kat voilà nag dafay quitter sa Manchester United cet été comme ni nga ko fasilee du ci mën a Gazzetta dello Sport et que nag xibaar bi voilà ñu bëri nag fësal nañ ko kii nga xam ne moom mooy Serge Aurier le champion d'Afrique bi nga xam mi ngi doxal ca Galatasaray moom jàpp leen bu baax nag moom nag mi ngi sànni xeer ukrainien bi mooy Zinchenko bi nga xam ne kat mu ne kat bu jaroon mu dem xeexi kat dina ko def pour dëkkam boobee génn seen ay jafe-jafe contre Russie bi xeex boobee mi ngi bëgg a yàgg Ivoirien bi amul lenn lu muy dem mu dugg ci ay réseau commentaire que bu ne nag kenn teewu la boo bëggee jël ndogal vraiment nga bëgg volontaire wu voilà nag demal vraiment vas-y comme ni nga ko waxee kon vraiment mu ne ko nag bàyyil sa cinéma bi nga xam ne moom ngay amal et que valeur marchand bu Cole Palmer bi nga xam ne jàppale bu baax explosé na et que c'est normal ndax mi ngi wane boppam mu jóge ci 15 à 55 millions d'euros bu ñu soxandikoo ci Transfermarkt. foofee ci Turquie bi nga xam ne seen football ñu bëri dëppale nañ ko nawetaan bu ko nawetaan tanewul sax jàpp leen bu baax Fenerbahçe kat ñoom dañoo jël ndogal kat seen li nga xam ne mooy super coupe bi nga xam ne doon nañ ko doxal jàpp leen bu baax sa dimanche ñu teg seen i ay U19 mooy que seen joueurs yi amaguñ fukki at ak juróom-ñeent jàpp leen face à
Galatasaray de Muslera ak ki nga xam ne moom mooy Icardi jàpp leen bu baax li nga xam ne moo waral ñu def loolee nag mooy que dañuy ñaawlu bu baax li nga xam ne xewoon na seen diggante contre Trabzonspor voilà ñu envoyé stade bi ek sax yenn supporters di jàppante ak yenn seen ay joueurs jàpp leen bu baax nag teg nañ ay daanam Trabzonspor waaye ñoom jàpp nañ kat loolee dayul voilà nag pour fësal seen naqarkat ñoom kat dañoo jël ndogu indi seen U19 yu bàyyi seen ay pro voilà seen ay kër ek ginnaaw gi bañ doxalee lu mat une minute Galatasaray mëne Fenerbahçe takk seen ay bagages ñoom ñëpp kan ñu génn ci terrain bi vraiment nag arbitre bi la mën a def rek mooy mu tas match bi ek noonu la doxalee nag jàpp leen bu baax ginnaaw gi joonte boobee jàpp leen waa Galatasaray dañoo jël seen ay remplaçant ñu doxal balaa mën na nga match dëgg la lu kenn musul gis ek diviseur yëpp di ko wane ek commentateur bi sax balaa moom kenn du moom waaye liñ fësal kayitu xibaar mooy que kat diviseur internationaux yi kat nee nañ balaa nag nañ leen remboursé ndax xaaruñu woon kat match bu mel nii kat ñu dakkal ko à une minute ginnaaw gi bañ joxee coup d'envoi bi ek Athletic Bilbao remporté Copa del Rey mooy coupe du roi ci Espagne ek ginnaaw gi bañ toogee 40 ans ek kii nga xam ne moom mooy Nico Williams bi nga xam ne wala boog Iñaki Williams wala nag muñ na lu mat wala boog doxal na lu mat 12 ans laata mujjee raay mu njëkk ak club boobee ek Real de Madrid ñi nga am njàqare ci seen jeune joueur bi nga moom mooy indi léegi voilà moom am na fukki at ak juróom-ñaar moom dafa am coro nag ek nag au moins de 6 mois ñoom ñaar ñuy génn ek moom li bëgg nag mooy takk ko ek Real de Madrid nag relation boobee nag dañuy ragal kat mu distraire wala bu mu perturber ko kat ca la nga xam ne mooy carrière am. kenn mooy Moussa Niakhaté dañ ko relégué ci banc bi nag bi dugguleen ndax kenn mooy Nuno Espirito Santo dafa jël ndogal wala boog depuis seen défaite contre Aston Villa loolee 26e journée la woon 4-2 ci noonee ba tey voilà nag moom mii dafay tànnee fam ci international sénégalais bi nga ne mooy ancien joueur bu Metz bi doxalatul voilà jàpp leen bu baax nag dañ leen mujjee daan sax 4-2 comme ni nga ko fësalee ek nag concurrence ak gaucher brésilien bi mais ak même poste lay Zeka Niakhaté muy Mirilo ek ci noonu moom mi nga am performance mu ceeb loolee mooy tax voilà Espirito Santo jël ndogal kat teg Moussa Niakhaté ca banc ba est-ce que loolee dina baax pour l'international sénégalais bi nga xam ne voilà soxla nañ ko mu compétitif waaye malheureusement kat mi ngi toog ci banc bi ek nag Nottingham Forest ñi ngi en danger ndax ñoom voilà même nombre de points que le premier relégable bi nga xam ne voilà ñi ngi fësal am na 25 points kon ñoom il est intérêt vraiment ñu xoolaat wala boog ñu defaraat seen taxawaay Kouyaté même chose moom aussi toujours mi ngi sur le banc gaa ñeemale fa xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.